Thank you.
assalamu alaykum mbokk yi ñu ngi nuyo ak yoon fi ci biir bayam international bu nawel dien ma ngi tok ak nak ben jeune bi nga xamantene ni mom ci wa amazon la bok ñu dajale won président mbota yi nga xamantene 45 AIC yi nek kawlak yépp nga xamné AIC bu nek am nañ fa 3 mbotaay wala ñu wo ñi nga xamantene ni rek ñoy l'essentiel bi parce que ku ne xamna mbass mi fu mu tollu ñëmëwu ñoo dajalé ay nit yu bari ki may waxal ni nak mo représenter les majona les majonwa xaarama jox ko cadre bi mo wax a'udhu billahi minash shaitani rajim ma ngi leen nuyu yeen ñëpp di leen nuyu neyo l'islam di nuyu leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi di sante yalla nak parce que luñu gis fi ni tay rek luñu waron yobbu ci meeting gi su amone amana du xaj ke de vir parce que rek majone dek luñu préparé won mu ngi préparé won 35 bus par rapport ak yeneen mouvement de soutien yi fi nay MJK ak Nawelis ak MSK mbaxalme wa di ne wax alhamdoulillah ak sante yalla parce que mënon nañ dem fofu lenen am fa wala lenen xew fa tamit bobu du bax ci président Ousmane Nawel du bax tamit ci ñeneen ñi sante nak wa mouvement majeur yep di ci jital le président Ismaïla Camara ak tout son équipe travail buñ def man tay man nekuma fi parce que étudiant la ma ngi Dakar tay ji la ñëwaat mais buma ñëwé luñ ma wax man dama tiit parce que man xalaatuma ne majeur yegg na fofu bir kawla genn nañ kawla sax ay njéjeen ay koutal ay fep waaw di ñu koy féliciter bu baax ci travail bu muy def té lén rek moko waral muy soutenir le président Ousmane Nawel ak son mentor monsieur le ministre Diène Farba Sarr pour lek ñu am ndam kawlak am ndam ñu défar suñu kawlak parce que luñ suñu slogan rek dañu bëgg que kawlak la poubelle devient kawlak la coquette bëgg kawlak jëm sa kanam waaw di ñaanal tamit président Ousmane Nawel yalla défal ko jamm rek ak son mentor monsieur le ministre Diène Farba Sarr parce que mu ngi liggéey liggéey bu am solo waxewuma sax waxu mbokk wala kii mais damay wax en tant que militant mu ngi wax mu ngi liggéey liggéey bu am solo mu ngi dimbalee jaamu yàlla yi mu ngi def rek te yàlla tax da ngay xoolee lu mu perte rek lépp neen lu mu wax addiyal naa ko Seydina Mohamed kon loolu rek mérite la te mérite am na tey mérite bu baax a baax a baax ñu ngi sant yàlla kon waaw papi bala ngaa dem léegi nag son excellence monsieur le président de la république bëggoon nañ nag mu bàyyi ñu xel bàyyi Kaolack nangaan bàyyi le président Ousmane Nawel xel parce que lii mu perte ci meeting bi nii méga meeting bi nga xamante ne nii moom la ko tuddee woon ah bëri na trop jéggi na doya te Ousmane dara ñoru ko lu dul Kaolack dama bëggoon nga sànni ci ñaari mot rek après ñu daal di tëj. Waaw loolu lenn rek la yow wax le président Macky Sall ah fii de bokk na si lu ko fal bu muy si élection yi passé Ousmane Nawel bokk na si lu ko fal kon nag war na ko mën a gën a bàyyi xel xam ne kat am na un jeune très engagé bu nekk si gannaaw ministre Diène Farba te moom lu muy wax de moom nee na jeuniste la kon te Diène Farba Sarr nee na moom Macky Sall la gëm kon nag moom soo gëmee Diène Farba Sarr kon war nga mën a gëm Macky Sall ndax lu gars de wax la muy demoon na mi aimoon na mi kon loolu yëpp Macky Sall la rek ñu ngi lay ñaan rek mu gën koo bàyyi xel gën koo dimbale ba mu mën a moom tamit projet yu am ci Kaolack yëpp ak jeune Kaolack yëpp mu réagir mu dimbale tamit jeunesse Kaolack bi parce que Kaolack tamit mooy loolu bëri na amul presque amul dara ay dawal Jakarta ak kese moo fi ne tali yi presque tali yi tey bu ma ñëwee tali yi kër Paalaaj Ibrahima presque yëpp toj na yëpp a yaaxu mu bàyyi xel ñu bàyyi xel Kaolack bàyyi xel assainissement ak Kaolack yu gars yi amul mairie am na mairie may amul maire waaw mu bàyyi xel Kaolack bu baax waaw parce que Kaolack tamit soxla na ndimbal Kaolack Carrefour la Kaolack dëkk bu war a gën a dox si Sénégal si la bokk Kaolack ñëpp fi aw soo jugee jugee sor di nga aw Kaolack Casamance Dakar fépp fépp sooy dem di nga aw Kaolack Kaolack Carrefour la Kaolack warul dee war na am ay infrastructure yu jeunes yi mën a jàpp liggéey yi dimbale seen waay yu réeg yooyu noonu waaw ñu koy ñaan daal mu gën leen bàyyi xel gën a bàyyi xel monsieur le président Ousmane Nawel moom tamit mu dimbale jeunesse bi utal leen luñ mën a jàpp waaw dëkk bi jëm kanam tamit ñu dimbale waay yu réeg mbokk yeeg yooyu noonu yëpp waaw.
merci beaucoup papi. Légui nak da ngay wax ci bayam international bu Noël Dien rek. Ah waaw, bayam international bu Noël Dien. Ah site bi len rek lañ ci wax. Yalna yalla defal len jamm. Ñu dégg len ngeen am lu kawé sen jor, lu ngeen ci bëgg yépp. Yalna yalla defal len ko. Mu sut dem ba doon télé. Am radio. Donne maison de presse bu baax inshallah forever bayam international bu nawel merci papi papi bu mazona merci jerejeuf.